waaw moom day masalaam mi xaw naa jaxasoo, ndax imaam ji bi mu jógee toogul taayataay ji jëkk bi mu jógee ba taxaw, ñu sàbbaal ko warul woon a dellusiwaat, waaye dellusiwaat na. Bi mu dellusiwaatee nag def taayam ba noppi, waxuñu lan moo tax mu génn ci julli ji, ndax dafa yëg ne jàppi da koo war wala am na xeetu laab bu ko war, mu rocc ko ci julli gi wutal keneen, wala dafa dem ba lott ci julli gi xamatul nu muy def mu wutal keneen, ndax yooyu lu ci nekk kat dana tax ñuy wutal. Lum ci mën a doon ki ñu wutal bu dikkee day continuer rek fa imaam yemoon. Ginnaaw nga xam ne moom julli woon na ñaari raka ba taaya, waaye it ëppaloon na ndax yokk na ci ab taxawaay boo xam ne amul woon bokkul ci julli ji. Kon kële mottali moom ba noppi daal di sujjood nag baada salaam, la mu def moom noona la ci qaayida ku yokk da ngay sujjood baada salaam, kon loola moom noonu la.